Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Darou Maam Oumar da liggéey ginnaaw ndax dafa am menn mag mu baax mu ma dégg muy wax ni ndox bu ballee neex du ca ndox ma fam ballee la kon ñun lii duñ ci dara sunuy wayjur ñoo ko sos ndax ñooñu meññi ba noppi joxoñ ñu ne fii kon ñun sunu liggéey ëllëg incha allah lay leer bu ko defee ñu jox borom dëkk rek moom it mu sànni ci kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi teew fii ci tànt bi ñu ngi nuyu itam sëriñ bi Mujtaba ñu ngi laa siyaare di la wax ne bisimilah di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak moom bàyyeekoo Daaru Salaam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu itam fa nga bàyyeekoo muy sa xalifa Mamadou Bassir di ko ñaanal yal na ko fi yàlla yàggal may ko wét di nuyu waa dëkk waa Daaru Salaam yëpp di leen siyaare bu loolu passé ñu ngi nuyu waa daayira bi di leen sant di leen gërëm ndax daayira bii kat wax dëgg yàlla am nañ fatlu am nañ takku am nañ jom am nañ pas-pas nit ñoo xam ne li ngëb gëm nañ ko wóolu nañ ko yaakaar nañ ko ngëbeewuñ ko caaxaan ndax bañ fi jógee koy daaw ba bésab tey bii bés bi del si nii mosuñoo jóg ci loo xam ne du ci daayira bi la man suma kër la ñoo réunion xee dara kumput ma ci lépp lu ñu xam jaral na leen ñu ñàkk ko ci bés bi ndeg bés bi rafet loolu xam naa ko dañ ko def ba bés bi rafet ñoom ñu jeexal moo leen gënal denc dara bés bi xam lu ci manqué loolu du xam kon nag ñu ngi leen di gërëm te lii lu rëy la ci kër Baara ndax bés bi tey bésab feet la mënoon nañ koo defee leneen loo xam ne saytaane laay doo ñun ñi toog fii kenn du fi toog ñeneen a fay toog waaye yàlla xiir leen ñu def ko ci mu de lu jëm ci yàlla ak rasulullaay kon nag ñu ngi leen di gërëm ci loolu di leen sant bu loolu passé ñu ngi gërëm mboolem koo xam ne teew nga fi suñ mbokk yëpp ak luñ sori ñëw nañ fekkee si bés bi rafet lu ñu ko ñii indaal nañ lañ man ñii dikk de jëf lañ man kon nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla Mujtaba bés bi yow yaa ko moom yàgg nañ ko préparé ba bés bi ñëw tey comme ni ko Ousmane waxee tey yow la ñëpp di déglu keneen ku fi mën a wax sa wax ji daanaka safut leen dégluwuñ ko yow la ñoo déglu yow nag ñu ngi lay ñaanal itam ci yàlla mi nga xam ne moo xam ne lépp yal na la ci yàlla may ndam ndax kër Baara yëpp ak mbooloo mi fi teew yëpp yow lañ yaakaar yàlla nag mooy dimbale ko soob yal na la yàlla dimbale ba nga xam fi ndam ñu ngi lay ñaanal itam kër Baara gii yàlla na nga fi yàgg taxaw di fi gàmm dañu fi fekk ñu bokk ko di ko gàmm yàlla mën na lu yal na ko def ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp ñuy def ko ci jàmm mu jeex ci jàmm ñu ngi ñaanal képp koo xam ne ñëw nga fi yal na la yàlla delloo ji ci jàmm bul xam benn tolof ci barke alquran ñu fekkee ko fi ay xat yu bëri barke salaatu fatiha gune yi yal ngeen yokk seen daayira bi yal na yokk ndax pas-pas ngeen ci xam man xam naa ci dara pas-pas na ku ko xam yàlla dimbale la yal na leen yàlla dimbale yal ngeen ko fi yàgg taxawee barke alquran barke salaatu fatiha allahumma salli ala sayyidina